jërë ngeen jëf mbokki internet yi bi de gan nga si page bi abonnel partager like vidéo bu baax a baax ay xibaar lu ñaar kooke di capitaine Touré mu doon Seydina Omar Touré jébbal rek ab lettre de démission foofee rek mu nekkoon sa maire bu Ndakaaru ñu joxoon ko fa nag commission bi xamante ne si moo di secrétaire urbain moom kooke di Seydina Omar Touré tey jii rek mu jébbal rek li nga xamante ne si moo di ab lettre de démission kooke di Barthélémy Dias moom nag jébbal googee nag la tax mu def ko rek jamono ji nag daf ka mënatul def ndaxte nag ku ne xam na ne moom candidat la si élection yi ñu dëgmal 2024 te mënu kaa boole ak leneen ndaxte bu boobaa tamit dafay gàllugusee du ko mën a boole looloo tax kookee di capitaine Touré démissionné rek foofee nga xamante ne si ne joxoon na nga fa poste moom kookee di capitaine mu doon foofee rek sa maire bu Ndakaaru moom kookee di capitaine Touré moom nag ginnaaw démissionné ba ma ngay sant ak gërëm bu baax a baax delloo njukkal kooke nga xam ne moo di Barthélémy Dias mu jëloon ko rek foofee sa mairie ba muy liggéey moom kooke di capitaine Touré di ko sant ak di ko gërëm ak bépp personnel boo xamante ne si na ñoom ñoo àndoon nekk sa liggéey boobee rek moom kooke di capitaine Touré ma nga leen sant ak gërëm bu baax a baax sa la nga xamante ne si na àndoon doon nan sa doon sa liggéey rek foofee sa mairie bu Ndakaaru moom kooke di capitaine Touré.